mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Moctar Ndiaye moo dellu si leen laaye biir ci chronique ramadan yi muy am ak yéen ayu bis bu ne. tey nag incha allah mooy sunu mujj chronique ramadan ci koor gi incha allah nu ciy leeral lenn ci kooru juróom-benn fan yi nga xam ni dañ koy faral woor ci weeru chawal muy weer wi nga xam ne moo topp ci koor gi. ñu bari di ko tuddee Ngoungué Koor. mbokk yi xam ngeen ni gannaaw koor yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa digal jullit ñi ci képp koo xam ne mën nga ko nga woor juróom-benn fan ci weeru chawal mooy weeru korite ndax la ca nekk ci ay ngëneel moo rëy te ngëneel ya mooy képp koo xam ni woor nga weeru koor yi mu jeex takk teg ci juróom-benn fan ci weeru korite kooku dafa am ngëneelu ku mel ni woor na ngiru dundam. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man saama ramadana watba'ahu sittan min shawal kaana ka siyaami dahr. mu ni képp koo xam ne woor nga weeru koor mu jeex takk tofal ci juróom-benn fan ci weeru shawal muy weeru korite en da nga mel na ku woor sa ngiru dund ci ay yiw ak ngëneel. kon muy koor goo xam ni bare na ngëneel lool. may fàttali nag ni kooru juróom-benn fan yooyu mën nga ko bañ a toppalante ko comme ñu bari duñ koy faral di defee. toftale gi wala toppante googu sax imam Malik def ko sib lool ngir ragal ki nga xam ne jaahil la jàngul xamul mu defee ni loolu ci koor la bokk. la ca am solo mooy juróom-benn fan yooyu na nga fexe matal ko ci biir weer wi, fexe répartir ko ci biir weeru korite wi ak noo ko mën a répartir ci biir weeru korite wi loolu lan la wax. waaye comme am ñu bari luñ koy defee nag xam ne bu nu waree tey bu ëllëgee rek nu song juróom-benn fan yi toppalante ko mu jeex, loolu imaamal def ko sib ndax dafay ragal jaahil bi yéegal ko ci koor te fekk bokkul ci koor. may fàttali ba tey ni juróom-benn fan yooyu nuy woor ci weeru korite muy shawal bokkul ak lenn ak bor yi nga xam ne amoon nañ ko ci biir koor gi nu war ko fay. gis nga bor yi nga xam ne amoon nañ ko wala fan yi nu amoon ci koor gi waroon ko fay, bor yooyu nga waroon fay yooyu bu koor gi jeexee moom nga war a njëkk ittewoo fay leen ba noppi balaa ngay gunge. ndax gunge gi moom juróom-benn fan yi ngay gunge loolu sunna la, waaye bor yi nga xam ne danga ko amoon ci biir koor gi yooyu moom farata la. comme farata la nag moom nga war a njëkk jiital ba noppi, ndax ku am bor doo maye, ku amee bor doo maye. comme ay bor la nag fay ka ba noppi soo koy gunge. waaye day gis léeg-léeg koo xam ni amee na ay fan ay bori koor dem di gunge, kon la ngay njëkk def mooy fayal ba noppi nga soo koy gunge. ma fàttali itam ba tey kenn mënul boole tamit juróom-benn fan yooyu kenn mënu ko booleeg fan yi nga xam ne moom nga dog, ndax ñaari koor yi dañu wuute bokkunu. fan yi nga dogoon ci biir koor gi yooyu farata la, mënu ko booleeg juróom-benn fan yi. day gis ci misaal kenn koo xam ne ku amoon boru juróom-benn fan ci koor gi nga ni kon comme amee naa juróom-benn fan ci koor gi te gunge gi juróom-benn fan la, xaar ma def ko benn yoon rek, déedéet mënul nekk. ndax ñaari façon koor yi ñoo bokkul. bor bi ni nga ko faye woon ndax ba nga koy leb farata la, kon farata lay doon ba tey ci bokkay fay. waaye bee nag moom juróom-benn fan yi sunna la, kon ñaari koor yi bokkunu ba tax na kon kenn mënu ko booleendoo ñoom ñaar di ko woorandoo def ko mu nekk benn, déedéet. te ba ngay njëkk jiital nag mooy bor ya nga yoroon moom ngay njëkk jiital ba noppi sogay nag def si juróom-benn fan boo ko nammee woor. kon yooyu ay leeral la woon yoo xam ne yu am solo la yu ñu war bàyyi xel. kon daal gunge gi mi ngi noonu juróom-benn fan la ci weeru shawal, bare yiw lool, bare ngëneel lool. may fàttali nag
bu nu waree bu la neexee rek ci biir weeru korite gi na nga fexe répartir ko ci biir bañ ko toftale mu nekk benn. ba ca topp mooy na nga xam ne ñaari koor yi bokkunu bee sunna la mooy juróom-benn fan yi bor yi nga yoroon ci koor gi farata la ba tax na farata ga moom ngay jiital njëkk ko def ba noppi fay ba pare soo ngay def sa gunge te ñaari koor itam kenn mënu leen booleendoo benn yoon di ko woor ndax bokkunu loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. yal na yàlla may dégg ak topp nuy déwénatil ñëpp yal na yàlla may nu fekkee déwén yàlla jéggal nu sunu ay rëcc-rëcc nangul nu sunu jaamu yàlla musal nu ci jàngoro ji nga xam ne mi ngi lembi àdduna bi nuy ñaanal ñëpp di wax ñëpp déwénati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون